waa Serigne Sambay tey nag dañoo bëgg nga ñëwoon ñu lenn si xasida Serigne Touba yi seeni ngëneel ak seeni njëriñ ak la aju si biir. ndax xasaayid yi sikkar a ngi si maanaam turu yàlla ci biir julli ci yonante ngi si biir jégguloo ngi si biir mooy istigfaar ñaan suñu borom a ngi si biir jaamu yàllaa ngi si biir wut ngërëmal yàllaa ngi si biir. Serigne Sambay kon de xanaa dañ koy doore ak Mafatihul Bichri daa mel ne bari na nga ay ngëneel lool. Bichri nga xam ne daanaka salaatu ala nabi ko tax a jóg boo ko jàngee sa tuyaaba kenn du xam nu mu toll ndax da nga boole ñaari tuyaaba da nga julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te yéene ji nga xam ne moom la sëñ Tuubaa amoon te mu di ak jagleem dund téere yi demee noonu suñu borom dana la ca jox loo xam ne li dana la doy sëkk ndax salaatu ala nabi ci boppam ay ngëneelam mënee su ko xiyaat. Serigne Sambay ginnaaw xasaay yépp làmboo ay ngëneel dañuy ñëw si yoo xam ne askan wi dinañ ko faral di soxla xanaa ñu laaj la ko rek nga ñu koy faram fàcceel benn par benn si biir xasida yi. lu waay sàkku mu ngi ci nga xam ne xasida bu ci nekk am na lu ko tax a jóg waaye loo ca sàkku am ko ci waaye li ko tax a jóg ci la ëppee doole. loolu leer Serigne Sambay ki nga xam ni daa jóg pour tuub ak jégalu suñ borom gan xasida moo si gën a gaaw. nekkoon képp koo xam ne kii da nga dem ba sa bàkkaar jaaxal la ngay tuub xasida bu ñuy wax at-tawbatu nasuux al-jaalibatu lil futuux mooy si gën a gaaw wala taxmiis. Serigne Sambay ki nga xam ni daa tawat te bëgg saafara nag. tawat di wut saafara matlabu shifaa yi si gën a gaaw. Sambay ki nga xam ne daa bëgg a yéeg jëm sa yàlla gan xasaayit la war a taxawal. képp koo xam ne da nga bëgg a yéeg jëm ci yàlla faral a jàng Jazbul Quluub te di ko teewlu moo gën ci yow. loolu leer ki nga xam ni daa bëgg ay may yu jóge si suñ borom nag. ay may yu jóge ci yàlla di dotti foo toll di jàng Mawaahibu Naafi ànd ak laab am njàpp jublu penku te teewlu ko. Serigne Sambay ki nga xam ne daa bëgg ak leer wala xol bu ubbeeku gan wala yan xasaayit la war a taxawal. képp koo xam ne da nga bëgg yàlla fatxu ubbi sa xol defal la ay leer di jàng fatahan lam yuraa qat wa lam yuraa wala ngay jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in nga di ko faral a jàng. Serigne Sambay ki nga xam ne day ñaan bëgg suñ borom nangu ko wala mu bëgg a mucc gan xasaayit la war a taxawal. xam ne ci ñaan yàlla nga fas yéene jubalal sa mbir di ko tàllal say loxo di ko ñaan lépp loo bëgg na nga di teewal Tuhfatul Mutadarriina ak as-Sindiid képp ku bëgg mucc na nga koy faral di jàng boole ko sart yooyu ànd ak teggin. Serigne Sambay ki nga xam ne day ñaan aaju ju faju wala muy jongante wala muy am lu muy ñaan wala lu muy xëccoo te bëgg caa jot gan xasida la war a takku. képp koo xam ne dafa am lu la yitteel nga di ko sàkku moo xam dafa am ñoo koy xëccool wala yow rek koy wut te mu jafe na nga faral a fonk rabbi bi maa yashrahu al azhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Serigne Sambay mbir a ngi nii jombul ni kuy dox rek am nga ko muy ay noon say noon moom boo si bëggee mucc gan xasida nga war a taxawal. képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci sa ay noon na nga fonk waqaani xafiizun qaahirun jalla maani'u. Serigne Sambay gan xasida nga xam ne soo taxaw moom suñ borom dina la defal tuyaabal yowmal xiyaam. képp koo xam ne da nga bëgg yowmal xiyaam tuyaaba ju bari na nga fonk saana ilaahi xasida la boo xam ne sëñ Tuubaa nee na suñu borom defal na ko taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas a jihaar ak ba mu fi jógee ñu ko wuutu jëpp jihaar jiñ mas a jihaar. Serigne Sambay ngir mucc si sawara ak musiba yi àdduna gan xasida lañ war a taxawal. képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci safara ak ci musiba yi àdduna na nga fonk jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in. macha allah Serigne Sambay xasida yi bari na lool ngëneel yi bari na lool ba tax mënuñu koo jeexal waa Serigne Sambay ngir jariñu si xasida yi yépp ki koy jàng nan la war a mel ba jariñu si. bépp xasida bu mu ci doon am na ay secret yoo xam ne mëneefu koo lim mëneefu koo wàññi waaye ki koy jëfandikoo lépp a ngi aju ci yéeneem ak ci selluk xolam akuk laabam akuk teewloom bokk na ci li gën a nangul ñaan aji ñaan gi bu fekkee ne ku am sëriñ la nay teewlu melaw sëriñam ba mel ne dafa jàkkaarloog moom ndax mooy bunt bi nekk digganteem ak yàlla moo koy gaaw a àggale loolu mooy tax ak ñaanam du tag. Serigne Sambay ginnaaw ñu ngi sa cappaandaw émission bi xanaa nga def ñaan. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا هدى الرشد والتوفيق يا الله ودمر كل اعداء تضر بنا قبل رسولنا يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم ثابت القهر يا الله اني سالتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا في الله وتوبه قبلت مع نجمه بفعلنا زوجه صلت بدين وكملا كل ما ننهو ونقصد لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي سعد وذي حرج ويسرا كل ذي تأثير يا الله
wasluk bina nahja rusdin waqtina zalaman waqtina jinna wa shaytan yàlla. man Bamba Solution de maa ngi ñaan Serigne Sam Mbaye suñu borom yokk ay leeram te taaf ñu ci barkeem. bu leen fàtte abonné ci suñu seen YouTube groupe Solution TV communication bu leen fàtte bës ko notification bi ngir jot suñu yeneen vidéo ci daar daar bi.